ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu gan ñi, di nuyu dëkkandoo yi, di nuyu xarit yi, di nuyu soppe yi, di am mbégte ak kontaante ci bésu tey bi. Suñ bés la, bésu bépp jullit la, rawatina taalibi Cheikh Ibrahima Niassi. Damay wax ne Cheikh Ibrahima Ndiaye kenn la ci soppe Mawlana Cheikh Ibrahima Niassi fii ci dëkk bii ñu ne. Yàlla def muy taalibi nag boo xam ne bépp taalibi bu mu gisal def na la comme moi. Am yar lool, am teggin lool, di gis su xam-xam lool, bëgg Cheikh Ibrahima lool. Jotaay bii tey su ñamoon suñu bëgg-bëgg dañ koy bokk ak nit ñi bi jant bi fenkee ba bi jant bi fenkaat. Waaye yàlla dafay dogal jàmbi moom bëgg rek la am. Ñu am beneen yoon mbégte bi ñu dajewaat ak Cheikh Diène fii ci Kassoos nga xam ne yàgg na fi ñëw ci jotaay te lii rek moo ko fi indi nag. Yàlla rek moo koy tax a jóg pour ñëw ci dëkk bii seet ci ay mbokki taalibe. Waaye ki tax ma fi ñëw itam jar na ko man Cheikh Ibrahima Ndiaye. Man sama wax bëriwut ndax si itam sama génn bëriwut, waaye nit ku baax la. Kër gii mu dëkk itam ni ñu baax fi dëkk. Kii di nijaayam nga xam ne moo toog noonu borom si kim bu weex boobu gëstu daralul xam-xam jàng ak jàngale. Ñun ci loolu lañ ko xam fii ci dëkk bi. Te it keneen ku mel ni moom itam te ci mbokk googu ci loolu lañ xamante rawatina mbokk nga xam ne moom lañ xamante mooy mbokk si yàlla. Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu jaami yàlla yëpp bi ñu gëlëmee di làmbatu moom moo ñëw joxoñ leen mbir mi ne leen ha antum wa rabbukum. Jaami yàlla yëpp nga xam ne benn mbir rek moo leen tax di jaamu yàlla li ci ëpp mooy dugg aljanna. Bàyyi def na loolu amul solo, loolu deuxième la te gars yi moo leen di premier. Dugg aljanna baax na waaye am na lu ko gën, am na lu ko gën, am na lu ko dàq. Sëriñ bu mag bu bàyyiwu seen ñees coobar yàlla bi dafa wax mu ne dugg aljanna dëkk yàlla ko dàq. Mu ne boyul poste kay ba président def la conseil si peggam la defee ci poste. Heure boo xëyee gis ko lu mu bëgg nga def ko, lu muy def ngeen bokk ko. Te buñ la affecté Tamba mën nga toog weer wala ñaari weer doo gis président. Te mbugal mën na la faa fekk bu la président yëgut. Kon mu ne dëkkal yàlla moo dàq aljanna. Loolu la ñu Cheikh Ibrahima Niass indi. Te mu wax nekk sëriñ boo xam ne naxut benn taalibeem toog na ci gàmmu ne li ma nekk rek ci laa nekk moom laa leen diggante ci laa nekk. Kon kooku ku mu nekk sa sëriñ damay dégg léegoo-léeg am muy kat yu ne Baye Niass ku mu donte sëriñ soo tëddee nelaw. Ma ne Baye Niass ku mu donte sëriñ dootale nelaw, dootala nelaw. Parce que koo xam ne 24 heures ñaari waxtu la daan tëju kooku ku mu donte sëriñ dootale nelaw. Mos nañuy jog ci darsu di jàng Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop radiallahu anhu yàlla na ko yàlla yërëm. Mu ne mos na ànd ak Baye ci tukki ba 2 heures jot déggatul Baye bi 4 heures di jot mu dégg Baye di déglu rajo BBC. Mu xëy di laaj, mu xëy ñëw ci Baye pour laaj ko ñàkk nelaw yi. Baye na ko ah xanaa sama ñàkk nelaw yi moo la jaaxal. Léegi kee jógee na ci moom di ñëw pour laaj ko, waaye kii xam na li ko kii du laaj. Mu ne ko waaw tigi moo tax a jot. Mu ne ko li ma bëggnoo dugal si suma dund gi moo xajub ci sama waxtu yi moo tax ñi ma fa ma nelaw. Ñun nag tey da ngay gis kuñ ne taalibe la wala ko wooyee boppam taalibe. Moomale sa bopp lal bi ak soxna yi te bëgg xàgg ci yàlla la xaw a jafe. Li xew léegi ci fay bi gis nañ ko moo toog ci diine ji moo xam feneen. Sëriñ bi wax na ko sànq diw du dara même bu nu taalibe Baye waroo ko wax.
bay mo fi nekkone serigne fadilou mbake ma ngi def ben audio ak ben vidéo bu ko dugg ci internet bi dang ko gis ci li xew legi ci ngagnante yi ci tariqa yi ci islam bi senegal fi te mag ni baxo ñu lolu cheikh ibrahim ñass yu seri ci jall la won wet dal joge ko fi dem touba seedi serigne fallou mbake ba serigne fallou mayna ko soxna ci njabot ak serigne touba gi soxna soosu ngey dund ba legi sante soxna ju sante mbake ñu may ko cheikh ibrahim ñess mu nekk seedi serigne touba mu ngi dund ba legi lolu mbax bu relation amon ak cheikh ibrahim la ak serigne fallou ba kenn ku nekk gis na photo yi bay hand ak serigne fallou waye o talibé bay nga wala tidiang rek bu tax nga ngani serigne touba wala nga ngani alhaji malik si wala nga ngani ma limamou lay mam limamou lay tamono juma bu juma jagg mu tejj ko nek du cheikh ibrahim ñu dogu tiji bay mo ndek rof tiabi ci juma joju mo ndek ci minbar ba jang khutba jita jam yalla yi kep gu dem cambrel da nga gis joju juma te ko gu du don tidiang bay amna relation ak serigne abdou aziz si ba xamne rakam ji nga xamne serigne bo xamna sankal ci histoire mo ñëk dugg ci faybu cheikh serigne way bimu genné aduna baye def na serigne abdou yago julé baye du ciulé biñu terelé serigne mbay ci bout sawiya mala jablay baye na serigne mbay bëgg ala jablay waaw serigne abdou bëgg jité kenn du ko jité légui talibé serigne abdou bi di ngañu talibé cheikh ibrahim ñess bi wala talibé cheikh ibrahim ñess di ngañu talibé serigne abdou est ce que kon ñom jëfé nañ seen andando serigne demb njabot yeb njabot yunus yalla mo sallallahu alaihi wasallam man duma d'accord buy xassax yefal ndax baye yunus sallallahu alaihi wasallam wax na ne ñu gëm yalla yeb ci man lañ joge baye ne yunus bi dafa am teggel rek waye ñep ci yunus bi lañ joge ana min allah wal mu'minuna minni lolu yunus bi wax baye mo wax ci cassette bi ñam diko deg mu ne yunus bi da am teggel rek waye ñep ci mom lañ joge waye bu fekke ñepp ci ñent bi lañu jëgé té yow nga né xaarif nga xam nga yalla ba paré ségg dara ci giiné jëm yalla ji def ko muy mbalit té bu giiné ci yow nga mank rasulallah sa bop won rasulallah sa bop lepp ci ñent bi lañu jëgé loolu la bay wax té lepp mu ngi jëgé ko ci yalla waye yalla dafa am lutilé yalla amu lutilé ndé inna allaha tayyibun la yaqbulu at-tayyib kon kon lepp mu ngi jëgé ko ci yalla japp na lepp ci yalla la jëgé rek motax bay radi allah amul amone relation senghor relation bo xamne ken xamul lu mel mune ko su ñewé ci diiné yi do sama sëri do sama ñit waye nak su ñewé ci ul amri minkum ci li nga xamne moy rew mune dana am nation bu dana am ku leen jiddi ci walu population ko ngay nekké sama ñit waye fa yalla mom do sama ñit kon ñun ñep julit yi nañ fexé bay ye fitna al fitna naima la'ana allah man istayqazahu yal fitna dafa nelaw suñ rew mi suñ ko sagantut lek buy am guerre di tali xey la joge ko parce que kenn ku nek rek japp na ci serigne moy waja way ñeppay waja lool na mo dagu ci fayru bi tek deg nañ dem rek bari ben way bu genn ci tele ne moy khutbu ta baye ne na sa mom talibe yi passé nañ khutbu nihayatul aqtabi bidayatul ashabi bay mo lefu khutbu yi hem pour le talibé mi dalé ngay ko de khutbané du ko néw sa dongo talibé bay khutbané yatu talibé bay mo nihayatul aqtabi khutbu yi hem bidayatul ashabi moy sama ndjel ben soppi sama talibé yi kon talibé bay passé nañ maqamou khutbané ko té maqamou ci yalla ma da yalla da ko ko reey gannaaw lo xoté lu rek da lo gannaaw la ñu bay xewante yi li serigne bi wax sank degina ben cassette sax bu ko waji ko def mune bay ñi muju tarbiya ken amu ci faru mune ko da nga def rek bay bu tarbiya ko amul faru ñi ne mag ñi xamuñu wal yalla mune kon bay xam yalla xamul bu ñe ñi bay tarbiya xamu yalla kon ana xam yalla xam yalla bay bay def le nga ne may wara fal fanaaw la amul xamul baqaw xamul fanaaw dana am baqaw ñi ne serigne bay wax je bari won waya kam kam ba demé wul non gaay juga ben mustahil man sax ma nga djeglu ci deg gi ma deg cadre yoyu mo djegé ko ci loxoy ñu tal nopp ño xamné nañ ay talibé baye man dama japp né non duñ ay talibé yaay joju ak ma joju dal ju sidane fi ar buñu japp né ay mbindeef lañ yo xamné
dañ leen ni maan ay jikkule ci doomu aadama yi. Kon ñun ñëpp nañ fexe di jëfee ku sëkk la jiite bënd jiyeeg moom taale yi dafay roy ceel. Nañ am àlaaqa ak bépp doomu aadama bu yàlla bind, moo xam julim nga, moo xam xiifal nga, parce que ñoo si xaat na bi. Bàyyi nee na bu dëkk bi taxee jóg nit ñi nañ dajee di pécc ma. Boo rek la sa kër nag duggal sa kër, kenn ku nekk moo xam na mën a tajee bopp jana xam. Kon ñu ngi am mbégte Ibrahima, ñu ngi lay ñaanal yàlla kenn la yàlla dimbale. Yàlla na yàlla dimbale say njaboot ci saayir ak sa baat. Àndoo bii nga àndoo ngi yàlla rek la yàlla na ko yàlla saxal. Man nag damay dugg ci groupe bi. Naa la jox sama numéro téléphone nga dugg ci groupe bi ndax lu baax ku ko gis bokk ca. Te lii lu baax la. Te jasaahu xasanatin xasanatu mislihaa. Lu baax moom lu baax rek mooy nekk fayam. Kon damay bokk ci groupe bi comme ni ngeen ci bokkee. Da ci teew comme ni ngeen ci teewee, da ci def comme ni ngeen ci demee. Jot nag amut, waaye fu ñu wootee ma mën a teew damay teew incha allah. Su ma mën a teew itam moom dana ci xam dara. Lu ñuy participer suñ ma ko waxee incha allah danaa ci participer. Luñ xewle ma dem te loolu yokkute la ndax mbiram bàyyi rek la. Cheikh Diéwi ñu ngi lay ñaan yàlla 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 dimbali la. Yàlla yàlla may loolu fan ak bar. Yàlla yàlla tàggat baat bi gën a ma dëgëral taxawaay bi ak mboolam képp koo xam ne teew nga ci jotaay bi. Ñu ngi sant ñu ngi gërëm di jégalu ci kàddu yi lu jëm ci man la lu jëm ci yàlla la wasalaamaaleykum wa rahmatulah.